chante la rivière insolente qui unit dans son lit les cheveux blonds, les cheveux gris. Mi ngi daw moom mi ngi daw lëmbe xolu gone yi di am juróom-ñaari at ak juróom-ñaar fukki at ak ñaar. Chanter les ombres et s'agrandir le monde. Elle fait parfois souffrir tout le long d'une vie. Elle fait pleurer les femmes, elle fait crier dans l'ombre. Mais le plus douloureux, c'est quand on en guérit. Mi ngi way moom mi ngi way te ku ñàkk ñàkk sa gi. Oleh si moom mbëggeel amul ko raw bu ñu mbaa bu weex. Mbëggeel mën na bett élève bi ci bangu l'école jaar ci kanam ki kuy jàngal. Man nga gis kuy dox ci mbedd mi musuloo koo xam musuloo koo gis ay mbëggeel jaxase la nga bëgg ko ci bëggeel. Elle court la maladie d'amour dans le cœur des enfants de 7 à 77 ans. With